asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi lii ak laabiire la goo xam ne mi ngi bàyyi ko ci seen mbokkum taalibe muy bayit woo xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu moo ko wax. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke mu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ma jottali ko bindaloon ko ay bokki taalibe yoo xam ne dafa am mbas mu xewoon ci seen barab mooy feebar buy wàlle ba sonal leen mu ñëw fa nag moom Cheikh Mouhamadou Moustapha ñu diis ko mu bindal leen bayit lii: wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami wa najjina min charri hada al aami wa charri ma fihi wa barik aami. wax nañu ne ba mu ko waxee bayit woo bi mu leen ko bindalee jox leen ko ña wéradi ya daloon dañ wax ko dañ taa mucc, ñam dalagut itam bañ ko waxee yàlla musal na leen ca. kon ñu ngi koy laabee bokk jul yëpp ak bokk taalibe yëpp ku ko mën a wax rek mu fexe ba mën koo jàng te di ko faral di baamu léeg-léeg ñaan suñu borom musal nu ca ay jàngoro ji nga xam ne moo tasaaru ci àddina law te di ci bari am ci njàqare. kon ñu ngi leen koy laabee li wajhillahi al-karim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee nga daal di bës cloche bi.